mbokk yeeg soppe ñuy topp ci BNTV di Kër Birame Ngoné ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm nag ci barke borom Touba. baax a baax di la jox sa wàccuwaay di kontaan ci yow di la sant di la gërëm di la wax ne nag ñun amuñu sa fay daal barki Serigne Touba. amaana wooy di Cheikh Ibrahima Fall ngir aw njàngam te ku la sut foofu jébbalu lii doy naa gëm yàgg yow Cheikh Ibra yow rek yaa fi feeñal xar baax. ne ndaw yi fi mu toll nii ñu ngi ci yoon bu baax bi parce que fii tey ñun ñu fi toog ñëpp tey yàllaa ñu dajale. di sant bu baax suñu rakk suñu xarit Baye Modou ak groupe bi nga xamante ni yëpp moom la encadré muy groupe yëngu ci bàmb ji. dégg naa la seet naa la fekk naa la yaa ngi baax ziare naa la. di gërëm ñëpp di la ñaanal yàlla aussi bu baax a baax ak organe bi bon vraiment yàlla na nga fi yàgg ñëw di reporter bon di daal na dem ba nekk ay télé. kon mi ngi noonu tey nag ñu ànd ak suñu rak